allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar mi ngi sant yàlla mi nga xam ne dafa xaraamal tooñ ci boppam xaraamal tooñ diggante nit ak nit tëkku na way tooñ yi ci rëbb ak mbugal mu metti fii ci àdduna ak alaaxira ñi ngi seede ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la di ndawam di seede ne Muhammad di seede ne borom bi subhanahu wa taala ku wéet la ku njël bokkaale kenn di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam bokk yi suñu waxtaanu tey dañ koy aj ci tooñ ab jaamu yàlla war naa ragal tooñ war naa wattandiku tooñ ak mbir yi nga xam ne ku tooñ amaana mu dal la bokk yi tooñ tey jii lu yaatu la ci nit ñi ñu ngi tooñante ci wàllu der yi mooy di xasante di ŋàññante ñu ngi tooñ ci wàllu alal yi di jël alali jaambur ci lu dul teeyuk bakkan ñu ngi tooñante it ci bakkan yi mooy nit ñaa ngi reyante wala ñuy jamante tooñ yaatu na lool boo demee ci penc politique yi ñu ngi tooñante ci wàllu dundini nit ñi ñu ngi tooñante ci wàllu diine ji it ñu ngi tooñante tooñante yaatu na lool ci mboolem wàll yi nga xam ne wàllu liggéeyu nit ñi la ci wàllu service yi ci wàllu bureau yi ci wàllu yi nga xam ne du jeex bokk yi tooñ lëndëm rek lay indi bis penc waaye tooñ day indi it lëndëm fii ci àdduna suñu dund tooñ gu yaatu moo waral dund ci wàllu koom-koom yi ci wàllu am-am yi dellu na gannaaw lool kenn ku nekk yëg nga ne la nga amoon amatoo ko la nga mënoon mënatoo ko dunduk njaboot gi it ci wàllu yar ci wàllu toppatoo doom yeeg soxna yi ak baay yeeg waajur yi kenn ku nekk xam ne ne ak dellu gannaaw am na ci lool ak soppeeku am na ci lool kazalika tooñ waral na dellu gannaaw goo xam ne am na ko ci wàllu diine ji tey dañ koy wax ci làmmiñ waaye nag jëfe gi day néew na lool ne man ab jullit laa gëm naa yàlla gëm naa yonent bi gëm naa bis penc te li yàlla tere yaa ngi koy def wala nga di ko wax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale yaa ngi jëf lu wuuteeg moom ci sababu tooñaange yi nga xam ne mi ngi xew ci barabu liggéeyukaay bu mu mën a doon nag loolu moo waral mboolem peuple yi àddina yi kenn ku nekk wala boog li ëpp ci ñoom ñu ngi dund ci tiis ñu ngi dund ci njàqare ñu ngi dund ci jaaxle li ko waral mooy tooñante rek allahu akbar allahu akbar allahu akbar bokki jullit yi tooñ bari na lool ay xeet jaam bi mën naa tooñ boroomam te mooy mu di ko bokkaale keneen wala leneen te xam ngeen ne bokkaale de yàlla nee na tooñaange gu rëy la li gën a bari ci nit ñi ñi ngi jaamu seen boroom ñi ngi julli ñi ngi woor waaye nag dañ koy bokkaaleek yàlla moo xam yëg nañ ko wala yëguñ ko li gën a bari ci jaam ñi seen bakkan la ñuy jaamu lu seen bakkan bëgg ñu bëgg ko lu seen bakkan bëggul ñu bàyyi ko am na ci ñoo xam ne seen moroomi nit la ñuy jaamu ngir bëgg seen bànneex ngir bëgg a dab seen bànneex wala ngir am seen alal borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne képp koo xam ne ki yaa ngi bokkaaleeg yàlla keneen wala leneen yàlla xaraamal na ci yow aljanna ëllëg sa dëkkuwaay mooy safara bokk yi nit mi ngi tooñ moroomam nitam di tuur deretam wala mu yàq deram wala muy siif alalam ñu gis rey gi bari lool
ñu gis ŋàññante bi xasante bi bari lool yàq der yi bari lool ci diggante njiit ñi ak ñi nga xam dañ leen a jiite. ñu seetlu it jël alali jàmbur tey dafa yomb lool ci sàcc wala siif wala ger ci xeeti ger yi ak xeetu ger yi ni mu baree. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne koo xam ne kii am nga tooñaange boo mas a tooñ sa mbokk ci deram wala ci alalam wala ci deretam na nga fexe ba jéem koo dagan lu tey jii balaa bis bi nga xamee ne diinaar wala dirham du fa am njariñ. na nga wattandiku bu baax ndax nga tooñ nit baaluwuloo ko àq wala delluwuloo ko àqam ba faatu bu ëllëgee na nga xam ne yàlla suñu boroom tooñ ya nga tooñoon sa moroom dana dellu siwaat ci sa kaw. kon nit ki nay wattandiku tooñ moroomam. nit mi ngi wàññeeku it di tooñ boppam mooy di def bàkkaar yoo xam ne bàkkaar yu màgg yi la, bàkkaar yi nga xam ne ñoo gën a suufe bokkaale. ndax saa yoo xamee tooñ nga sa bopp ngir lan dugal nga ko ci mbugalum yàlla, tax nga it sa jëmm ji suñu borom mere ko. jaam bi mi ngi mooy yàlla ci bàyyi julli, jaam bi mi ngi mooy yàlla ci naan sàngara, jaam baa ngi mooy yàlla di lekk riba ak xeeti riba yi ni mu bare ci ay tur yu teqali ko. jaam baa ngi njaalo, jaam yaa ngi tuur ay deret, jaam yaa ngi yore alal bañ cee génnee asaka, jaam yaa ngi mooy seeni wayjur, ñi ngi jëwante, ñi ngi ŋàññante, ñi ngi rambaajante, ñi ngi siiwal ay secret jaambur di gëstu nit ki ngir xam ayibam ba mën koo siiwal. yooyu yëpp ay bàkkaar yu màgg la yoo xam ne jaam bi bu fekkee na nga xam ne def na ko war na koo tuub balaa muy faatu. nit mi ngi fen ngir maslaha boppam, ngir intérêt wala intérêt mbokkam. góor mi ngi tooñ soxnaam, soxna mi ngi tooñ borom këram. bokk yi tooñante dafa matale tey jii diggante nit ñi, siiw na lool ci biir nit ñi. ki nga xam ne moom lañ jiite mi ngi tooñ ka ko jiite, ka nga xam ne moo jiite it ma ngay tooñ ña mu jiite. mooy kilifa ma ngay tooñ ña mu yilif, ñi ñu yilif it ñi ngi tooñ ka nga xam ne moo leen yilif. bokk yi lii bu amee jàmm fan lay amee, lii bu amee naataange fan lay amee, lii bu amee sutura si nga xam ne moom lañ amoon nan lañ koy amee. bokk yi tooñ nañ ko moytu. kilifa bu mu tooñ ka mu yilif, waaye ki ñu yilif it bu mu tooñ ka ko yilif. bokk yi tooñ ay lëndëm lay indi yowmal qiyaama, waaye ay lëndëm lay indi it fii ci àdduna. tooñ waral na ñàkk, tooñ waral na nit ñi tey xamatuñu lu ñuy dund, xamatuñu lu ñuy am, bu ñu amee it xamuñu niñ koy jariñoo. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne kenn ku nekk ci yéen na fay àq ji nga xam ne moom la ameel moroomam balaa bis penc bi di ñëw. ndax bis penc de dana ñëw te bu dikkee fayonte dana am. kenn ku nekk loo tooñoon sa moroom na nga xam ne sa moroom dana ko fayee ko ci yow. ba gàtt bi nga xam ne sax dafa amoon béjjën di mbëkk bi amul béjjën, bu ëllëgee yowmal qiyaama suñu borom dana jël béjjëni ka amoon béjjën jox ko ki amuloon béjjën mu fayu ci. ndegam fayonte lay am na diggante nag bàyyi ma yi, diggante njanaaw yi, diggante rab yi, kon rawatina diggante doomu aadama yi. tooñante bi yaatu na lool, kenn ku nekk ci nun xam na boppam, kenn ku nekk ci nun war naa xam nan lay wattoo làmmiñam, war nay xam nan lay wattoo ay loxoom ba di ja tooñ mbokkum jullitam wala ab dëkkandoom wala ab xaritam. mbokk yi ñu ngi leen di balu àq bu baax te di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bisub iid bii. bisub iid nag bisub jaamu yàlla la, waaye bis la boo xam nit ki daf cee war a nafaraat gannaawam li mu weesu ba mën a préparé waat li nga xam ne moom la jublu. koo xam ne ki da ngaa nekkoon di def lu rafet, di def lu baax, di def lu yàlla gërëm, na nga ci gën a sax te sant yàlla bu baax. waaye koo xam ne ki da nga daan tooñ it na nga xam ne dund gi léegi mu jeex te xamuloo kañ lay jeex, xamuloo suba la, xamuloo gannaaw suba la. na nga fexe ba li nga xam ne moom nga wees woon muy lu ñaaw nga dabaatal ko, fas yéene koo rafetal. li nga xam ne moom nga jublu ci ak dund nga fas yéene koo rafetal, fas yéene cee def lu yàlla gërëm. ñu ngi ziyaare kilifa yi diine yi ci réew mi yëpp, di ziyaare ay may, di ziyaare borom xam-xam yi, di ziyaare bokk yi, kilifa yi aada yi, kilifa yi diine yi, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nguur gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel. waaye bokk yi duñ ñàkk mukk di ñu fàttali leen jàngooro ji nga xam ne ñëw na ci réew mi
ba mu fi ñëwee yàgg na ñu yaakaar ne day ñëw bu subaa mu dem bu fa amee weer ñaari weer jeex bu fa amee benn at jeex waaye gis nañ ne jàngoro ji mi ngi fi kenn ku nekk na ko bàyyi xel li nga xam ne moom lay tere nañ ko bàyyi li nga xam ne moom lay digle it nañ ko def ñi nga xam ne ñoo ñu jiite di yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram di ñu digal seen digal yooyu nañ ko sàmm te warmaal leen ndax ay xam-xam la ñu yore te xam-xam yooyu ci yàlla la bàyyi koo xam-xamu médecine ci yàlla la bàyyi koo comme ni alquran bàyyi koo ci yàlla boroom xam-xam bu waxee nañ warmaal xam-xamam kenn ku nekk koo xam ne yaa ngi xool li nga xam ne mooy télévision yi wala ngay déglu rajo yi xam nga ne feebar bi mi ngi ci biir àddina bi jaaxal na waa àddina sonal na leen kon kenn ku nekk ci nun li feebar bi di tere na ko bàyyi li feebar bi di digle na ko def li nga xam ne ñi nga xam ñooy suñuy kilifa li ñu digal nañ ko def li ñu tere nañ ko bàyyi kon ñu ngi ziare kilifa yi diine yëpp di ziare bokk yëpp di ziare ñi nga xam ne it ñooy jullit ñi nga xam ne ñoo teew ci julleekaay bi ak ñi nga xam ne ñoo teew ci yeneen jullikaay yëpp di leen ziare di leen ndokkeel di leen baalu àq di leen baalu àq di ñaan suñu borom yàlla nangul ñu suñuy jëf yàlla nangul ñu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy rëcc ak suñuy tooñaange kenn ku nekk na yëkkati kenn ku nekk na baalu àq morom ma ndax nit ñi kenn ku ne nga yëg ak nga bañ a yëg mën ngaa tooñ sa morom kon nañuy balante àq rawatina nag ci bis bii rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana atmim lana nuurana waxfir lana innaka ala kulli cheyin qadir rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin